borom bi subhanahu wa taala classement explosion Big Bang moom bang bi nga wax suñu borom ñett loolu bu yàgg avant 1400 ans awalam yara allazina kafaru anna samawati wal arda kanata ratqan fa fataqnahuma wa ja'alna min al ma'i kulla shay'in hayy nee na xanaa xamu leen ne asamaan suuf benn dank law waaye benn explosion moo am explosé wu asamaan jëm kaw suuf jëm suuf waaye lépp benn la woon alxuraan waxoon na ko bu yàgg ki ko njëkk a découvrir dafa tuub est-ce que xam ngeen ni weñ amul mbaq weñ mii di daaw nii est-ce que xam ngeen ni amul mbaq suñu borom nee na ñiy jaama ku dul yàlla ñooñ ñuy jaam mënuñoo bind sax weñ te waxuma la mën nañoo bind weñ sax waaye bu weñ sarax ni ko woon dara ci ñoom lekk ko ci ñoom weñ bu jóoon ci yow deret wala dara wala aw ginnaaw kër wala dara bu ko lekkee boo rayoon weñ sa loxo ci fekk ci biir ndax lu mu lekk mën naa waat ndax amul mbaq science bi mu découvrir ni weñ amul mbaq lay yàggul wa in yaslubhumu zubaabu shay'an laa yastanqizuhu minhu da'fa at-taalib wal matlub suñu borom nee na mbindeef mi gën a néew doole ci sama mbindeef muy weñ yéen ñii naan da ngeen di jaamu ko dul yàlla weñ képp bu leen sarax ni ko woon tey jii mun leen ci dara lu mu jël ci yéen mun leen ko delloo si waat bu lekkoon dara ci yow boo demoon rey ko loo ko fekk ci biir moo tax weñ du suur mukk ndax lu mu lekk day naawaat ci air suñu borom nett li woon na ko bu yàgg borom bi subhanahu wa taala li ñuy wax nam la mooy xorondom suñu borom dafa am benn borom xam boo xam ne dafa dem di gëstu daani suñu borom lan moo tax mu jëfandikoo toj ci xorondom di aw yaram la muy tojee waaye bi mu demee ba gëstu ndekete xorondom ci verre lañ ko liggéeyee moo tax xorondom ba Suleymaan di dem dafa wax xorondom yëpp neen wa qaalat namlatun yaa ayyuhan namlu udxulu masaakinakum ndax lan laa yaxtimannakum Suleymaan bu ngeen duggut gaaw Suleymaan day leen toj da leen dëbb ngeen toj comme ni weer di toje moo tax xorondom ci matière weer lañ ko jëfandikoo mar suñu borom waxut laa yaqtulannakum Suleymaan ba ñu noodu foofu laa yash'uruun waaye bu ngeen moytu Suleymaan day leen daggate day leen dambate comme ni ñu dambatee weer boo seetloo weñ muy feer boo ko dugaloon ci suuf boo toogee 3 jours boo demee xool ko mu xumaat waaye aluminium ak or ak xaalis ci suuf la dëkk pourtant day xumaat lan moo tax parce que aluminium ak fer aluminium ak or ak xaalis moom ci suuf la dëkk suuf xam na ko moo tax moom bu dëkkee ci suuf mënu ko yàq waaye weñ moom dëkkul ci suuf rek ñu bari am feer ci suuf la jógee wa anzalna al hadida la yàlla fihi ba'sun shadid damaa wàcce feer yàlla neen feer moom dama ko wàcce moom dëkkul ci suuf waaye dama ko wàcce indi ko ci suuf moo tax moom bu demee ci suuf rek day xumaat ndax dëkkul ci suuf moo tax misaal moomu Nablus si jox na ci misaal mu dund nee na doomu aadama roox ak yaram matière roox mi ngi jógee ci kaw yaram mi ngi jógee ci suuf ñaar yooyu bu ko doomu aadama balancé wul rek du dund ku dee bu fekkee dafa dundal roox gi rek ci dundawul yaramam day dem ba génn ci biir nit ñi nekk am dof waaye bu fekkee dafa topp yaram wi rek ci dundal rek day dem ba dof ci bànneex mujj nekk li ñuy wax chose jën si dal ko xam te ne ruuxam dootul sentir boo xam ci biir yaram rek lay xam mooy waral nit di yor jabar topp bànneex ba mujj maanaam mënta bànneexut soxnaam bis bu seen dem takki jabar mujj gi muy njaaloo mujj gi ma jigéen safatu ko muy dem ci góor mujj gi muy dem ci ay bàyyi parce que dafa topp yaram moo tax ruux ak yaram da nga leen di balance bu nekk day dox xol moo tax yonente ba xool na ko bu yàgg nee na joxal sa yaram li mu aajowoo ci naflaay jox sa ruux li mu aajowoo tamit ci jaamu yàlla moo tax ba gaa yi ñëwee naan ñun dañuy woor dootuñu dogati dañuy julli dootuñu sëlmalati nangam dañ leen man maa leen gën fuuf te lépp dama koy def damay woor di dog damay takk soxna damay julli di sëlmal ku bàyyi sama sunna bokkut ci sama xeet borom bi subhaanahu wa taala science saxal na bu yàggul ni jant bi day dox ñu jant bi day dox
dañ cee werante woon bu yàgg am ñu jant bi dafa taxaw benn place ñu jant bi day dox ndax bu njëkk dañoo waxoon ni jant bi moom benn place taxaw li àddina see koy wër waaye léegi saxal nañu jant bi day dox yàlla waxoon na ko suuratu Yaasin sori wuñu wa shamsu tajri li mustaqarrin laha zalika taqdirul aziz ali nee na jant bi day dox waaye nag man yàlla nag ma ko aw loo rek lay aw de bu teggi woon fi muy dox benn centimètre àddina si mën naa dox mooy sama ndigal moo tax yàlla yonent bi sallam waxoon na saxaaba yi ndax xam ngeen fi jant bi dem ñu ko wallahu wa rasuluhu alam mu ni su leeralee nit ñi ba ngoon suñu borom daf koy wax ni ko ñëwal ci ron aras nga toog fa di sàbbal suñu borom ba bët set mu ko bu bët setee mu ko dama leeral leen waat bañ dem ba yowmal xiyaam war a taxaw nag suñu borom ni ko léegi nag fa nga daa fenke demal soowe fa nga daa soowe nga fenke fa catastrophe naturelle daal di am nit ñi jaxasoo feebar yi am yàlla bu ñu fekk muy mujj jamono àddina daal di doo tukki bu boobaa tuub dootu njëriñati xam ngeen lu tax suñu borom araamal medd ak deret ak mbaam foofu borom bi subhaanahu wa taala ci suuratul maayda xurrimat aleykumul maytatu wa damu wa laxmul xinziir araamal nañ ci yéen medd ak deret ak mbaam foofu jullit yi bàyyi ko nanguñ ko jëfandikoo daal ni ñun daal bu ñu xamul sax li ci nekk teewul dafa araamal nañ ko bàyyi dem nañ ba seetlu ci science ni mbaam xuux am na sax wu ci nekk boo xam te nii boo ko tàngaloon bu mu àgg ci degré bi gën a kawe sax wi du dee boo ko génnewaatee mu dundaat moo tax ngay seetlu ñaare ñiy lekk mbaam xuux buñ màggatee seen tànk yi def ay góom sax woowu mooy nekk seen biir yaram te sax woowu li ci gën a garaaw mooy moom appareil bi ñuy wax fiiraange ci doomu aadama appareil boobu la sax wi lekk ci doomu aadama loolu la soxla rek moom ko xasee lekk rek moom mën naa génn ci tànk day génn ci tànk def ay góom daal dem feneen borom am ak feebar ñaan feebaru mbas laaj ñaan feebaru góomu robaal yaag yu mel noonu appareil boobu bu ko xasee lekk xamul lu muy doon nit dootul fiirati du amate fiiraange mën naa jël soxnaam alko nit sax mu sëy ak moom mën naa sëy ak ndeyam mën naa sëy ak baayam moo tax yooyu yëpp moo tax yonent bi dafa waxoon ni nit lu muy lekk na xam lu mu doon su lekk lu mu xamul rek nga xam ne mi ngi def musiba wala bi borom bi subhaanahu wa taala bi yonent bi teree ni booy lekkeel ndi joor booy naaneel ndi joor lii nii bu yàggul rek nga xam ne matagut ay juróomi at ci la science saxal ni nga booy naanee sa ndi joor boo seetloo boo yëkkatee di naan ni ndi joor bi xam ni du def nii xam nga doo def nii ngay def boo yëkkatee mu jógee kaw jëm si mais bu dee càmmoñ la nii ngay def mënoo ko def nii da nga ci yow nii ngay def te boo defee nii sa fii day ubbi ko xam nga sa poqtaan day ubbi sa poqtaan bu ubbi ko li ngay naan bu fa jàddee rek day joxe cancer wal iyaazu billah loolu moo tax yonent bi tere naa ne càmmoñ day joxe cancer waaw lii mooy alquran toujours rek dafa dëppoo ak science du wute mukk li kulli naba'in mustaqar wa sawfa ta'lamun suñu borom waxoon na ko bu yàggee lii gis ngeen deru doomu aadama bi ci kaw rek mooy yëg bi ci kaw nii mooy yëg ay der yu bari la am waaye bii rek mooy yëg est-ce que xam nga li tax ni est-ce que seetlu nga ne mooy yëg wala seetloo nga est-ce que seetlu nga noo ko seetloo dara jame rek buñ la woon piqué buy dugg rek nga koy sentir mais bu xasee ba dugg doo ko yëgati parce que der bi ci kaw mooy sentir wala suñu borom nee na moo tax loolu moo tax waa sawara su ma leen duma saa yu der bi ci kaw jeexee rek ma indil leen beneen der ngir mbugal mi metti parce que der bi ci kaw bu jeexee bu ko bàyyee dootuñu yëgati mbugal mi kullama nadijat juluduhum baddalnaahum juludan xayraha li yazuqul azab suñu borom nee na saa yu seen der yi lakkee ba ñor ma defal leen der yu bees ngir mën leen a duma moo tax der bi ci kaw rek mooy sentir waaye der bi ci suuf moom du sentir dara der bi ci suuf du sentir dara boo ko toppee du jeex alxuraan bari na yu nett li woon yu bare yoo xam te nii dem nañ ba léegi science saxal ko tubaab bi nag yëpp xam nañ ko waaye wajahadu biha wastayqana dañ ko weddi waaye seeni xol weddiwu ko moom seeni xol weddiwu ko loolu lépp saxal nañ ko suñu borom subhaanahu wa taala saxal na ko boo demoon ci xam-xamu garab yi yooyu yëpp li ñuy wax talqiix xam te ni genn garab day nekk fii
ak ron gayeen ron nekk am ron bu nekk côté bële ren yooyu du meññ mukk parce que ngelaw li du fa jëm parce que man ni yu ron gi am na fu ko ndaw ngelaw li continuer boo xam te ni fa lay dem direct te bu fa dee ron gu mu fa fekkee rek man ni bi dafay dugg ron googu daal di meññi garab gu mën a doon tamit noonu lay doon bu mu romb doo meññi ñaan gi garab gu góor la ñaan gi garab gu góor la gis nga doomu aadama lu koy lor rek ci moom la jóge luy lor doomu aadama rek ci moom la jóge moo tax bakkan bi ko suñu borom di nattu def na ko lu nekk ci àddina bakkan taxaw di reer gi ko mën a loo waaye bi mu ko xiifloo biir bu gàtt rek mu ko bismillah loo ma digal dinaa ko def wala suñ Tuubaa nee na wal taktafu bi ma yuqimu sulba min at-ta'ami li tuti'u rabba ci aw ñam deen doyloo lu dëgëral seeni digg ngir ngeen mën a topp borom bi subhanahu wa ta'ala kon nañ gën a dëgëral suñu pas-pas suñu diine nga xam ni mooy dëgg bu dul woon dëgg duñ noppalu bu dul woon dëgg bu dul woon dëgg du agsi fii ndax loo xam ne am na 1400 années ba léegi kenn mënut a taxaw sensé alquran kenn mënut a taxaw sensé wax yonente bi alayhi salaatu wasalaam kenn mënut a taxaw ni alquran wax na li ci amut loolu kon mooy la tolloo woon ak inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu la xaafizun kon ñu xool bu fekkee am na ay laaj incha allah ñu bu amul ñu continuer waat incha allah. jërëjëf imam tey yaakaar naa ne science li ñuy wax science dëgg indi nga ko fii tey ci ñiy déglu moo xam jànkatu tubaab bi moo xam tamit ñi nga xam ne dañuy gës ci wàllu diine ndax li nga indi tey ku ko déglu da nga xam ne science ak li ci aju ak li mu ëmb yëpp indi nga ko tey kon ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm di ñaan itam sama borom def ci ñun dégg topp jëriñu te li ngay wax itam fii ci rajo Mouride International fii la ñuy fajee jàngoro yi ci diine ndax bu ñu waxee docteur mooy koo xam ne. li tax sax ma gën a indi thème bi mooy dafa am mbokk mu ne ci dëkk bi boo xamante ni dafa tubbi dafa génn ci lislaam te li tax mu génn ci lislaam nee na dafa feebaroon bi mu feebaree am ku ni ko boo demee ci cooj bi dañ la faj mu dem ci cooj bi nee na ñu faj ko mu wér nee na mu gént gis Seydina Isa alayhi salaam mu ni ko jullit yi nekkuñ ci lu wér ndax gëmuñ ma mën a Isa loolu la ko wax nee na bi mu waxee man ko seytaane nga gis gisoo Seydina Isa mu mer ni ma ku ma ko wax loolu nga may wax te man Seydina Isa laa gis man ko seytaane nga gis soxna si wax nañ ci maag moom lu yàgg mais xam naa yàlla mën na koo gindiwaat waaye gëwuma ni suñu borom dana ko gindi ndax lam yor ci argument yoo xam te ni moom ay subuhaat laay wax ay lënt yu mu yor yu jeexal yu leeral li may wax waaye loolu lépp li muy firndeel rek mooy na nit ñi di moytu di naane foo xam te ni du seen naanukaay yonente bi alayhi salaam nee na maa jaala allahu shifaa ummati fi xaram boo gisee tax imam Malik wax ni ab église kenn suñu faa dem di fa tabax wala nga koy defar ngir ña fay jaamu yàlla maanaam dem fa fekk ñu fay jaamu yàlla nga yéen fay toppatoo sa bàyyi sax bu fa woon dem sañu ko womma di ko fa yóbbu waaw jërëjëf imam jërëjëf yaakaar naa ne leer na nañ itam li nga wax yëpp daanaka li ma wax léegi rek dañoo feebar te dañuy nangu pikiir dañuy nangu ay doom bu ñu bëggee wér kon imaam ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm ci waxtaan wi leneen